mbokk yi ñu defaat ni naan ndox du bàyyi yoonam ñu def nañ daan def waxtaan sottante xalaat ci li nga xam ni ku ne ñaan nga yàlla bu dee nit nga bu dee yàlla may na la xel bu dee yàlla may na la jàmm bu dee seytaane bàyyi na la ak sa sago ngay ànd ak ñi nga war a àndal te ñi nga war a àndal ñi si jiit mooy ñi nga xam ni mooy ñi nga bokkal muy ñan mooy sa famille. tey nag dama bëgg waxtaane mbokk dafa am lu garaaw lu ma ci dégg waaye tamit am lu garaaw lu ma ci dal waaye am lu garaaw tamit luñ ma dénk ma boole ñoom ñett bëgg koo waxtaane tey ndax bu ñu xoolee ci àdduna bi ñu tollu tey ñëpp a ngi daw seeni ay mbokk ba mel ni seeni mbokk dafa am lu ñu taq ñëpp a ngi daw seeni ay mbokk ba nga yaakaar ne seeni mbokk sax dañoo ànd ak ab feebar boo xam ni kenn waru leen war a mën a jege waaye bu ñu xoolee len de laa jàng ci mbir mi pendant ay at ci diggante boobu li ma ci jàng mooy gis naa ba tàyyi nit dee ñu teg ko ci benn barab jël ab photoom def ko ci internet wala yor photoom di wër ani ay mbokkam fan la ay mbokkam nekk kooku lu ko teg daw ay mbokkam ba benn mbokkam xamatul fu mu ne beneen bi ci topp mooy dama mës a dëkk ci benn koñ nekk fa locataire ca Sénégal ñu koy wax usine benn tali bi ma fa nekkee ay at di liggéey waa koñ ba bëgg ma lool ñu nekk ay nit yu baax ba benn bis benn mag woo ma waxtaan ak man ni ma Moussa mu ni ma waaw mu ni ma danga may woowee papa mu neex ma lool ndax cër bi nga ma jox sama jabar tamit danga koy woowee yaay mu neex ma lool ndax cër bi ñu jox ma ne ko dëgg la papa mu ne ma ani say mbokk xanaa amoo ay mbokk ma ne ko ah kay sama yaay ngi Mbuur gii di la dégg samay nijaay ak samay tànt ak samay rakk yaay ñi ngi Dakar gii di la dégg waaye man maa génn daani doole mu tàddi ma cay tegal ni ma ndax di nga leen di nemmeeku ji ma ne ko déedéet ndax di nga leen di seeti ma ne ko déedéet mu ne ma ndax ñoom daañ lay nemmeeku man déedéet ndax ñoom daañ lay seet si ma ni déedéet mu ni ma del sol sa dàll te nga dem di leen seeti di nemmeeku pour ñu xam foo ne nga tettal leen tamit fa nga ne ngir ëllëg bu dara jotee ñu mën a xam foo ne beneen bi du man waaye dama gis nit ki jàpp ñépp bàyyi ay mbokkam